من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci Irwaa Nadim ne ku ñuy wax al cheikh alxaaju Ibrahimu al Baghdadiyu radiyallahu taala anhu mu bokkoon ci arab yi nga xam ne dañ daan jommale ci xam-xam bu bari ak xel mu yaatu lool te gis ku mel ni moom ci xam-xam jafe woon na lool ci ay jamonoom. moom nag ma nga bàyyi ko woon Baghdad. sëñ Modou Lamine nee na sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko nettali ne ko bi mu nekkee ndaw moom sëriñ bi mas naa gis alxaaju Ibrahima moomu ci kër ku ñuy wax sëriñ Boubacar Fall Penda Yére. booba moom sëriñ bi mi ngi ànd ak waajuram Maam Mor Anta Sali mu nekkandoo woon faak Xaalima Jaxate Kala ak Lat Joor Jóob. sëriñ Tuubaa nee na booba mi ngi gis alxaaju Ibrahim mi ngi toog ak ñaari kilifa yooyu ci benn lal di waxtaan ak ñoom foofee ca kër sëñ Boubacar Fall. mu ne booba nag mi ngi leen di jommal ci xeeti xam-xam yu bari ak ay xikam yu bari mu leen koy nettali ba mujj sax Xaalima Jaxate Kala daa mel na mën a tutatee boppam ngir neexeetu xam-xam bi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci alxaaju Ibrahim moomu. fi saase rek mu daal di yónnee ci man daal di ne nañ woo Ahmadou Bamba mu ñëw bind xam-xam bu am solo bii naar bi di wax ak bayit yu am solo yi muy nettali ndax loolu dina tax xam-xam bi du sànku. sëriñ bi nee na bi ma ñëwee naar bi di wax may bind muy wax may bind ba bind naa fa keroog lu baree bari ci ay bayit. nee na maa ngi dégg sama waajur sëñ Mor Anta Sali muy yéemu lool ci naar bi ak ni mu mokkalee. ma ngay wax naan mësumaa gis ku baree nii ak mokkal ku dul Alaaji Omar Fuutiyu radiyallahu anhu. sëriñ Mat Lamin nee na ginnaaw lii nag toogaat nañ lu mat 20 at mbaalu ko jege sëriñ Tuubaa jugee ca tukkib géej ga gisewaat na ak naar boobu alxaaju Ibrahim. sëriñ bi di ko fàttali seen jotaay boobee ñu defoon keroog ca kër sëriñ Boubacar Fall Penda Yére. mu yéemu ca lool ngir yàgg gi loolu yàgg ak ni ko sëriñ Tuubaa nettalee te bàyyiwu ci dara bi mu koy nettali. moom alxaaju Ibrahim moomu nag mujj na jébbalu ci sëriñ Tuubaa te bokk na ci li sabab ak jébbaloom mooy daa masa ànd ak sëriñ Tuubaa ab tukki boo xam ne keroog ñoom ñaar ñoo bokk yendu ci genn garab. fekk boobu alxaaju Ibrahim moom yàlla daa dogal da daan jëfandikoo pon maanaam da daan tox. ci seen jotaay boobu mu àndoon nag mook sëriñ bi naar bi daal di génnee pon mi muy jëfandikoo ak gënn gi ngir bëgg a tox daal di tàmbalee boxam pon bi ci ay tenqam te lépp nag mi ngi waxtaan ak sëriñ bu mag bi. ci noonu rek ci la naar bi laaj sëriñ bi ne ko waaw sëriñ bi mbirum tox moom ana loo ci xam. bi mu ko laajee borom Tuubaa ne ko déet yow kay defal li ngay def rek te bañ a laaj. naar bi ne ko kay dinaa la ko laaj ndax mbirum tuxkat daa bari ak wuute lool am nañu ko daganal am nañu ko araamal. borom Tuubaa ne ko kon xëy na da nga ci am lënt. naar bi ne ko waaw lënt na ma de. sëriñ bi ne ko xanaa jàngoo Laxdari yu. naar bi ne ko kay jàng naa ko lool sax. sëñ Tuubaa ne ko Laxdari yu moomu kat nee na menn mu kàllaf warul la def lum xamul àtteeb sharia. ana lu teewoon nga topp loolu téere bi wax ba xam lan mooy àtteeb tux ci lislaam soog a def wala nga soog a bàyyi. bi sëriñ Tuubaa waxee loolu naar bi dana tekk mel ne koo dem mënta wax ab diir. loolu ko sëñ Tuubaa wax tamit sori ci moom lool mu sëgg fa diir bu yàgg ba mu yàgg mu siggi daal di wax sëriñ bi ne ko maa ngi lay seedal ne bàyyi naa tox bis ni tey te yàlla rekk tax. daal di jóg fa mu toogoon gas ba mu xóot suul ca mboolem jumtukaayu tox ya ma yoroon yépp. sëñ Modou Lamine nee na bisub keroog wala ca fan yooyu rek ci la naar bi jébbalu ci sëriñ Tuubaa. nee na bi mu jébbaloo nag moom naar bi dafa am lenn ci ay kilifa yoo xam ne dañ ko doon yedd naan ko waa yow lii num la dale yow ni nga toll ci xam-xam ak daraja ba noppi di jébbalu ci kawri bii. kawri mooy nit ku ñuul. biñ ko waxee loolu alxaaju Ibrahima tontu leen ne leen yéen de dafa mel ne dangeen a fàtte ne man mii de ba may jóge Baxdaad la ma fa jëlee woon mooy wut ku ma teg ci yoonu yàlla. gis naa wàlli wu nekk nag ak boroom xam-xam bu ne waaye li ma taxoon a jóg daal ci sëriñ Tuubaa mi dong laa ko gis. loolu rek ka tax ma jaayanteeg moom. bi mu leen waxee loolu ñoom it ñu xam ne la mu wax mooy dëgg ca moom ñu nangul ko ko. mu ñëw ci sëriñ Tuubaa nag nettali ko yedd gi ko ay mbokkam doon yedd ci njébbalam gi. bi mu ko waxee sëriñ bi da koo tontu
bindal ko ay bayit yu mu wayoon ca Masaalikul Jinaan fii xidmatil mutahharil janaan ne ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amma baadu fa fi nazmina masaalikil jinaan fii xidmatil mutahharil janaan haazihil abyaatu man zannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. sëriñ bi dane man Cheikhul Xadim de ku ma jàppeel lenn lu dul xaadimu rasul muy jaamu yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu ko soobee moom yonent bi xamal ne umpale nga ma. damay sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba may dugg àjjana gi nga xam ne mooy kërug sax di kërug xéwal. sëriñ bi ne li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm ma képp ko defe ne man nga loolu sànku nga te ku la topp sànku, ndax nii may liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ma yàlla jagleel la te ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma sunu borom di wammatale yu dagan yi. sëriñ Tuubaa ne yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam tagg naa ko fu ne, tagg naa ko ci Libreville tagg yoo xam ne benn wàlli yu mënu ko, ñoom ñëpp lott nañ ci. tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca maa yomba tagg yoo xam ne ci la yàlla faree ci man bépp ayib fegal ma ci bépp bàkkaar. ba ma nekkee it ca nit yooyee ñuy woowee galwaa tagg naa fa sallallahu alayhi wa sallam tagg yoo xam ne ci la ma yàlla fegalee bépp noon ak musiba ak balaa. sëriñ bi daal di wax naar bi ne ko moom de sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bi ma koy liggéeyal ci laa waxee lii daal di ne minni ilayhi xidmatun xat laa zamat rawdatahu ilal xiyaami zimat. duma deñ mukk di ko jébbal ay liggéey moom sallallahu alayhi wa sallam liggéey yoo xam ne da koy fekk ca rawdatoom ba keroog yowmal xiyaam muy liggéey boo xam ne liggéey ba sunu borom màggal la. Sëriñ Tuubaa nee na ñett ñii di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñooy boroom tariixa suufiyee ñoom ñëpp de gërëm nañ ma, muy cheikh Abdul Qadir Jilani, cheikh Ahmed At-Tijani ak Abul Hasan Ash-Shadhali radiyallahu taala anhum. naka noonu it ñeenti xalifa yi wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp gërëm nañ ma, muy Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane ak Seydina Ali karamallahu wajhahu. nee na it malaaka yi nga xam ne ñoom la yàlla jegeel boppam muy malaa'ikatul muqarrabuun ñoom ñëpp gërëm nañ ma, ba mujj sax mu ne kon nag ku ma gërëmul ku ne xamal ne man yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gërëm na ma, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gërëm na ma, te gërëm nañ ma ngërëm loo xam ne du dañ mukk. sëriñ bi daaneelee way wi ñaan yàlla mi ko nangul ab liggéeyam te matal lam dëgalante woon ak moom mu fayal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji fay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon foofu la xasida gi yam. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bayit yi sëriñ Tuubaa jox alxaaju Ibrahim sëriñ bi da ciy junj rek ne ñi doon yedd alxaaju Ibrahim dañoo xamul kan mooy sëriñ Tuubaa dëgg rek, te ginnaaw noonu lañ ko umpalee nag la gënoon ci ñoom mooy ñaan yàlla dimbale leen ba ñu xam ci moom as tuut. خديمه